asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ñëwaat ak yéen ci seen troisième numéro ci li nga xamante ni mooy seen émission 100% corps tey nag ñu amaat invité rek ki nga xamante ni mooy oustaz Ndiaga Dramé moom mi nga xamante ne rek dafa baaxoo di ànd ak ñun ci émission bi wax dëgg yàlla ñu koy jaajëfalaat beneen yoon tey nag ñu indi thème ba nga xamante ne lu am solo la muy koor ak suukaru koor mu nekk nag biir moo xamante ne daanaka askan bi ñu bari dañ koy faral di def ñu bëggoon a xam rek lan la ci diine wax ak tamit ndax nekk na loo xamante ne farata la ci weeru ramadan bi loola waral nag tey ñu fas yéene ànd ak ki nga xamante ne mooy oustaz Ndiaga maa ngi lay nuyu. soxna Awa maa ngi lay fay di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di nuyu suñu mboolem internet fa tabarakallah yi nga xam ne ñoo ñuy toppandi si RIB TV. ñu ngi lay fay di la baaluwaat ak beneen yoon. voilà tey ñu bëggoon a xam rek li nga xamante ne rek mooy suukaru koor mu nekk aada sax nañ ko mën a tuddee ñu bëggoon a xam rek ndax nekk na loo xamante ne fii dañ ko fekk ou bien dafa nekk loo xamante ne dañoo soppi mbir mi dañ ko doon defee yemoo yelloowul ak ni ñu koy defee fu mu toll ni ñu bëggoon a xam rek lan la ci diine recommandé. jërëjëf soxna Awa di la baal àq di la baalu àq yow tamit beneen yoon. di baal mbooleem ñi nga xam ne rek ñooy ummal islaami bi yëpp àq di ñaan yàlla boole ñu ñëpp nangul. yàlla defal ñu koor goo xam ne dafay nekk sawmun maqbul wa ramadanun karim defal ko mboole mu jullit ak fu ñu mënta nekk si àdduna bu ko defee li nga laajte bu am solo la te mooy lépp loo xam ne dafa jëm si koor ak suukaru koor xam nga buñ ne suukaru koor xam nañ ne weeru koor nit ñi dañuy soxla suukar bu defee mag ñi nag bu njëkk ba da ngay dégg ñu la daan wax na la si wàllum joxe ñu tuddee ko li nga ma jox de tuddee naa ko suukaru koor maanaam am nga mën a suukar sa koor loolu li muy wund rek mooy joxe la lay tegtal du farata lu baax la joxe dafa nekk benn mbir moo xam ne fekk doomu aadama bi mu ngi koy def yàlla mën naa gën a ñoddi fanam boo demee si benn téere bu ñuy wax ruuxul bayaan yàlla xëcc na fa fanu aw nit si xamal ko benn yonantu mu xëy wax ko mu si sarax bi mu saraxe woon sababu sarax boobu moo tax yàlla ñoddi fanam kon da ngay gis ne joxe dëgg-dëgg yiw la du farata waaye mën ngaa wax ne dañ koy def si sa biir njëkk yi alquran wax na ko alquran nee na man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha nee na boo defee awa benn boo xam ne da nga jël benn njëkk joxe ko mu ne njëkk boobu yàlla nee na dinaa ko multiplier ba mu nekk 10 yooyu nag bul xam ñaata lay tolloor après si kii ndax benn boobu rek mooy taxaw waaye 10 la wax bu ko defee nag yonent bi li mu si wax kenn du jeex alquran wax nañu ne wa aqridullaha qardan hasanan na ngeen lebal yàlla boro rafet xam nga yàlla mënoo ko gis ba koy lebal ay boro yu mel noonu waaye lim la si bëgg a wax rek mooy yàlla nee na man du ma lekk du ma naan waaye dama am nit ñoo xam ne ñooñ boo leen leexalee naana fexe lekkal leen naanaan leen mu ne dafay mel ni mën nga ko defal ndax lu tax mooy ëllëg yowmal qiyaam boo ñëwee yàlla loolu dala koy njëkk a wax ndax yaa ngi daan joxe bu ko defee nag joxe googu yàlla suñu borom dafay ñëw fulal la ko ba tey mu ngi waxaat si beneen aaya si biir alquran ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu lépp lu ngeen dundale koor ak lu dul koor bu ngeen ko joxee rek mu ne jàppal ne yàlla mu ne man ma wëtal leen ko moo tax tey képp koo xam ne da nga nekk ku honnête koo xam ne dëgg-dëgg ak mandu mu ngi ci yow mën ngaa wax ne loolu dund naa ko sama biir ndax joxe bi ma joxe dana waral keneen moom la yàlla di tàggat mu andi jox ma te kooku yàlla di jox mu di la jox yow doo yëg sax na kii lu ma ko defal ba mu jox ma lii moo tax tey loolu neex naa misaal si koor da ngay toog am ku la woo ne la soxna Awa weef naa la maanaam benn 50 000 wala weef naa la benn 100 000 bu ko defee lu ko waral mooy benn 5 000 boo joxoon sa benn umpaañ wala boo joxoon sa benn bàjjan yàlla toujours loolu mooy wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu ba tey tamit da ngay gis ne dafay ñaaxee am na boo xam ne dafa ñaaxee di laajte nag kan moo may jox ndax kan mooy jox yàlla kooku yàlla yalwaanut ndax soxlawu ko ghaniyun anil alamin la tudd moom mooy ki doylu walis ñëpp bu ko defee nag dafay baax yow miy jullit bu ñuy dugg si mois de ramadan nga xam ne tey soxla yi day bari am na ñoo xam ne mënuñ seen boor te yow xaj na yàlla jagleel na la àdduna jekku nga ko bu boobaa fexeel nga teqi si loolu daal di ko jox tamit miskin yi moo xam da ngay jënd ay toni tàndarma am na ñu koy def moo xam tamit naka noonu da ngay décaisser sa kees sa compte nga génnee
moo xam tamit moo xam yooyu yëpp tey nga di ko def ay xasanaat la ñeel la ndax yàlla mën na la fa jaaree jéggal la te fekk te sax xaj na mën naa am sa jaamu yàlla demeewul noonu moo tax am na si biir jaamu yàlla yi jaamu yàlla goo xam ne julli mënul koo wëtee azaka mënul koo wëtee koor mënul ko wëtee joxe rek moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko wax ne na ngeen di profité si jaamu yàlla yooyu te mooy joxe moo tax boo gisee ku nay rek na nga ko yërëm ndax si boppam lay dellu wa man yabxal fa innama yabxalu an nafsi moo tax wàllu téye li nga am kooku yow lay gaañ waaye du gaañ keneen ndax lu tax yow lay gaañ mooy yow yàlla mi la jox li nga téye boo bëggee loolu yokku rek da ngay fexe mu dem moo tax da ngay dégg léeg-léeg olof di ko tuddee am-am c'est-à-dire am-am mooy am-ami maanaam tey boo xasee ba téye rek joxeel mu dem dafay yooyu jullit bi pour mu mën koo dégg mooy alquran moo nañu man dha alladi yuqridu llaha qardan xasanan amul kenn si yéen koo xam ne mën naa lebal yàlla ab leb yàlla mu ne bu ma ko defalee fa yudaa'ifuhu lahu man dinaa ko multiplier waaw wallahu ajrun karimun te dana si am tamit pay xam nga ñaari fay nekk def giñ ko def fay la waaye après retour bi ndax lu tax dafay mel ni bali tànsi moo tax joxe soxna Awa ñi ko xam dëgg-dëgg duñ ko yéexee waaye duñ yàq tamit nag maanaam duñ ko yéexee waaye duñ yàq mooy que ne comme bali tànsi boo sànni si miir da ngay gis ne bu dalooy rek day dellu siwaat joxe tamit noonu la mel joxe saa boo joxee rek da ngay gis ne li nga joxoon da nga koy jotaat te li si gën a neex mooy booy jot doo jot li nga joxe da ngay jot ful bi triple bi ngay jot dafay yooyu dafay baax tamit si nit ñi xam ko si li ñuy tuddee tey lu mel ni suukaru koor kanaa li ma si yokk bu fekkee ne laaj bi balaa muy ñëw dama naan la da ngay gis ne suukaru koor boobu tamit boo koy defal nit li si gën mooy nga nëbbu ko ndax in tubdu sadaqaati fa ni'mahi wa in tuxfuha wa tu'tu al fuqara fa huwa xayrun lakum alquran nee na bu ngeen di joxe nit sarax wala azaka wala lu mënti doon mu ne na ngeen fexe ba nëbbu ko donte ne boo ko feeñalee ba tey baax na waaye mu ne nëbbu gi moo gën wa in tuxfuha wa in tubdu sadaqaati fa ni'mahi wa in tuxfuha wa tu'tu al fuqara fa huwa xayrun lakum ndax yàlla mu ne wa nukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna xabirun yàlla mu ne loolu dafay redressé dindi faxas setal sa mboolem tilim-tilimu jëmm waaye tamit tilim-tilimu alal da koy def gannaaw loolu nag ñu gis ne rek fiñ toll nii niñ koy defee mooy wut jesner wala sax pañe mu nekk mbir moo xamante ne rek askan bi ñu bëri da leen ci sonal parce que am na ñoo xamante seen loxo jotul seen ginnaaw ana lan nga ñuy indil ci li nga xamante ne mooy méthode bi ñuy joxe suukaru koor ñu toll nii mu nga soxna Awa yàlla bëggul puukre yàlla nee na alkibriya inzamati maanaam rëy yàlla moo ko takkaayoo màgg yàlla moo ko ndërëxlaayoo bu doon ne yëre la kon moo tax bëggul kenn di joxe di wan nit ñi ne nii laa toll boo ko defee rek li si ëpp si li nga doon xaar daanaka doo ko mën a jot ndax lu tax mooy yiw dalay manqué waaye ba tey tamit naka noonu li nga xam ne moom mooy yoolu joxe tamit dootul ñëwati ndax yàlla dafay xam ne ndekete kii daf ma lancé défi man la bëgg a tolloo lantet ndax man maay joxe te joxe gi may joxe du ma la si rendre benn compte du ma la si xaar benn compte dana rendre kon dafay baax nit ñi tamit xaw a nite xam nga léeg-léeg dama koy faral di wax dama naan nite bokk na ci mooy nga def lu nit ñi di def waaye saa boo génnee cadre nite rek daanaka lu si bëri da nga koy ñàkk waaw te mooy yow saa buñ na suukaru koor moo xam ngay goro wala moo xam tamit sa njëkkee la wala moo xam dafa nekk sa jabar sa soxna lu mu si mënti doon rek da ngay gis ne da nga koy diisal ay maa ngi xaar mu defal ma ay jesner ñenn ñi di def ay peñe boo amee goro boo xam ne moom ay parents am way juróom amuñ loolu foo koy yóbbu moo tax yenn problème yi xew si kër yëpp presque si ñun lay delluwaat moo tax alquran juumut alquran bi mu ne man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha dafay delluwaat si nit ñi ndax da ngay gis ne am na loo xam ne boo ko mënul yow dañ la ko teel a wàcce ata koor sax da ngay gis ne alquran bi mu ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin wàcc na ko nga xam ne tey da ngay dem ba yàlla def sa tawat bii nga tane doo di mën a continuer kon naka si nag joxe moo tax joxe nit ñi buñ si forcé nit ñi joxe du forcé te tamit am na phénomène yoo xam ne il faut nit ñi xeex ko ak seen bakkan te mooy kut ko kut c'est forcément
daf ma war a jox suukaru koor te léeg-léeg suukaru koor bu ñu lay jox yow kay suukar sax ku la ko andil dëgg-dëgg jox na la ko ñetti mbuus suukar juróomi mbuus mais yow li ngay bëgg moom mooy jesner buy jar ay 100 et quelques mille wala ñu andi la tamit li nga xam ne mooy benn peña boo xam ne tey ku ko compté 300 et quelques mille la te 300 et quelques mille yooyu tey boo demoon jënd si sa ñaari tonne ciment commencé si birig konoon tey kër gi nga dëkk sax xaj na mën naa am sa situation yi mën na changer waaye ñun dafa mel ni ñàkk nite moo ñuy topp léeg-léeg te ñàkk nite nag bu duggee nit ki dafay dem ba yóbbee ko si dayob mala te mala nag moom la yàlla wax ne ulaayika kal anaami bal hum adal ñoo gën a sax réer ak mala ndax yàlla bu demee ba tollale nit si nite gi mu waroon a niteetul ko rek dañ koy considérer comme li nga xam ne moom mooy les animaux te les animaux yi ñoom am nañ nekk na ñoo xam ne amuñu xel nekk ñu cohérence dara kon moo tax loolu war nañ ko di ko éviter te lu diis la nag si ñenn ñi da ngay gis ndeysaan ñenn ñi dem ba mu yàgg dañ si am jàmbatu am ñenn ñoo xam ne dañ si mujj di sax di teg ay coono yu metti seen càmmeñ yi di leen di au téléphone suba guddi bëccëg bu demee ba si kanam bu fekkee ne loolu doxut mën nañ dem sax def lu neexul yàlla ngir mën a satisfaire seen goro loolu baaxut waaw baaxut di gërëmaat beneen yoon rek di santaat ñëpp di leen wax ne leen bu leen déconnecté na ngeen reste di connecté fi nga xam ne moom mooy RIP TV bu ko defee soxna Awa yow tamit di la jaajëfal tabarakallah gis nañ sa bëgg-bëgg si diina ak tamit ni nga xamee ne noonu ngay poser question yi di wax ne lépp loo xam ne tamit wax nañ ko fi pour bëgg nit ñi jëriñu la ak pour bëgg jegeel nit ñi tamit ñu xam lan mooy diina si diina ni mu tëggee ay jàngaleem ndax am na loo xam ne nit ñi ñoo la fay yóbbee waaye du diina moo la ko teg ndax diina lim lay teg toujours bu fekkee yaa ngi koy tegoo da ngay gis ne lu oyof la ndax yuridu laahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla bëggul ku am jafe-jafe yàlla pour moom ñëpp lu yomb lañ war a am moo tax nit rek mooy wax nit naan ko da ngaa bëgg lu yomb waaye bëgg lu yomb sax jaamu yàlla la ndax yàlla lu yomb la bëggal jàmm di leen gërëm di leen sant di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw kay ñu oustaz Diaga Dramé lañ amoon tey muy invité li nga xamante ne mooy 100% corps di numéro 3 nga xamante ne rek incha allah dinañ ko fas yéene continuer ak yéen ba ramadan bi jeex kon dañuy tàggoo ak yéen rek di leen di jox dig daje ba beneen yoon di sant gërëm ki nga xamante ne mooy oustaz ba beneen yoon jërë ngeen jëf